alors balaa ñuy dem ci beneen invité bi damay ñëw man en tant que partenaire wala invité sax mun naa ko woowee sama bopp j'ai commandé benn fer léegi nii ne nañu ma indil fer parce que sama fer bi nekkoon sama kër maanaam mënatu repassé daal dafa yàqu léegi waa duggal fii commandé fer bi ex li ci gën a neex mooy man ma génn di waaj a fay ñu ne ma non dana la ko may nan naa ko wax ba sonn lii dama ko doon liggéey ba sonn yàlla fay leen donc muy noonu ça se voit que ni boo commandé léegi dañ la koy jox léegi ba pare lépp loo soxla mu ngi biir dugal fii yàlla na seen jàmm yàgg. amiin dama am beneen gan maanaam sunu gan bu yanj bi di madame Linguère moom dafa wuyu turam sax macha allah madame Linguère ñu ngi lay nuyu. maa ngi leen di fay ndaxte maa ngi lay ziar bu baax. d'accord ziar naa la di nuyu Aba bu baax a baax j'espère que yaa ngi ci jàmm alors di nuyu téléspectateurs yëpp képp koo xamante ne yaa ngi suivre plateforme yi ñu ngi leen di jaajëfal di wax rek nag dañ ñëw ci yu baax ñëw ci yu gën ñëw ci jàmmi kër yi lépp ci biir duggal fii site bi nga xamante ne da ngay dugg rek am li nga bëgg mënuñoo wax nag tëb biir néegi ndax bu lépp baaxee biir néegi la mi ngi noonu donc ñu tënk rek ci produit yi nga xamante ne dañu koy jaay waa Kër Linguère tey ñu koy présenté di wax que ne produit yëpp nag c'est disponible ci site duggal fii. mais tey dañuy gis di indi say produits. dañu war a wax ci produit yi mais da nga préparé wu sol say gants pour wax ci produit yi. waaw dafa am yoo xam ne Aba mënul ñàkk. daal mënul ñàkk. déedéet bi mënul ñàkk. mën naa ñaan pause ñu naan ndox ñëwaat yeggale. ba dana tàng. ñu xool une page de pub ñu naan ndox sama xel ñëwaat. nga dellu si. léegi fi nga nekkoon am na solo il fallait ma naan. sama xel bi ñëwaat. nga mën a yeggale. Aba dëkk bi dafa metti stress yu bari coono yu bari donc yéen jeeg ñi nga xam ne yéen a ñuy seetaan dafay yoon sàllaaji bu dugg see nga wàcceel ko coono soulager ko wax yu neex waaye nag bu neexee combat balaa neex faaw nga waajal ko préparation match yaa ngi nii gants yaa ngi nii rosa vibreur baa ngi nii bi nga xamante ne neex bi muy def ci voilà donc lépp loo xamante ne accessoire de séduction la accessoire buy neexal combat avant match préliminaire waajal combat lépp dañ koy jaay donc soo bëggee aussi nga commander rek yow miy góor coono jàpp la sa performance wàññeeku danga ñuy woo ñu proposer loo xamante ne bu la neexee joni su la neexee ñu defal la traitement gaaw a kii dafay jeex dafay war a jóge ndax lan dafa gaaw a wàcc donc mi ngi noonu li gën a neex Aba c'est des produits yoo xam ne c'est bio donc dañuy faj ak ay produits yoo xamante ne bio produits yoo xamante ne pharmaceutique dañu koy jaay pharmacie donc yu médecins yi préparé li ci gën a neex aussi ñu am yeneen astuces yoo xamante ne traditionnel kër maam ñu waajal la ci ay astuces conseil jox la bagage yoo xam ne naturel nga daw lu sori doo taxaw day tax jeeg du la yab sa kàddu taxaw ci sa biir kër beneen point aussi mu ñi nga xamante ne dañu am problème concevoir couple yu bëri dañuy dund ay at duñu mën a am tout tànk lu ne ñu def ko fu ne ñu dugg fa donc ñu indil leen ay thé yoo xamante ne dafay améliorer defar seen ndox seen qualité ndox seeni wallax jaan mën a dund mën a wér am nombre bi doy accompagner jeeg ji ci ay plantes traditionnelles lépp luy kyste fibrome myome infection li gën a neex ñuy tooyal jigéen ñi di leen neexal. mais li ngeen yaa ngi wax lu am solo ñu ngi foo xam ni tey jii peut-être bu ñu koy waxtaanee ñu bari dinañ te pourtant lu nekk la loo xam dañ koy dund la. tey nga indi ko ci biir site bi indi ko duggalfii.com je pense que am na ñu bari ñoo mën a dimbali. parce que am na ñoo xam ni même boo waxee fi place bu nekk. mënuñu dem sur place. ils préfèrent ñoom ñu nekk ci li nga xam ni mooy anonymat ñu commander en ligne. ñu indi leen ko mais fi nga nekk ni dafa am solo te yaakaar naa ni yaa ngi wax ni lépp bio la lu am solo. bio naturel Aba da nga wax lu am solo ndax intimité la ñu bëri dañu ko jàppee tabou ñu bëri dañu am kersa moo tax li ci ëpp communication la ñuy gën a def conseiller la te duñ sax xam sa localisation boo jëlee 100 jigéen 90 jigéen ñi duñuy tooy duñu yëg plaisir duñu dund bànneex mën na nuy sëy fii ba suba duñu yëg dara ci bànneex du neex ci ku jigéen ki du neex ci ku góor ki raison yi bari te duñu ko xam duñu ko waxtaane li tax Kër Linguère toog di la accompagner ngay tooy di neex di bégal sa àllaaj lii sax c'est très important parce que muy góor muy jigéen boo nekkee góor sax mën nga koo jëndal sa jabar nga jox ko comme cadeau lépp communication la entre jëkkër ak jabar bi tamit bu fekkee ku góor ki da ngeen di def tamit pour ku góor conseiller yëpp ngeen ñëw ku jigéen ki tamit jënd ay bagages am yóbbu ay neexal sëy macha allah dafay neex yi fi neex yi fi nit rek ka fi wax ay sër
duggal fii. bu ñëwee da nga fiy fekk li nga xam ni moom mooy wax naa lu nit di soxla. nit lépp lu ñuy soxla boo duggee suñu site. duggal fii da nga ko fi fekk yaakaar naa ndax rek dina baax. ngay fàttali numéro yi pour ñi nga xam ni aaluñu loolu ci internet rek. ay application ak yooyu ñu mën di. ñi nga xam ne dañuy toog boo génnoon sax nekk ci bedd bi nga toog fu sori woote ci numéro bi 33 867 90 76 wala nga woote ci 77 267 20 20 nga toog woote commandé li nga bëgg ñu indil la Linguère mi mu ngi ci biir dugalfi.com loo fa soxla wooteel nga jot ko. lii lañ ko tànnee bu baax a baax. merci beaucoup. dafa am solo moo lay wan ni dafay nekk ab site boo xam ni comme ni ñu koy waxee. site bu mag la site la boo xam ni lépp bi ci site la bu gën a mag ci site la boo xam ni doomi réew yi ñoo ko créé waaye ay doomi réew yi ñoo ko moom moo xam nga nekk biir réew. wala nga nekk ci bitim réew duggal fii yow yaa ko moom ndax yaa tout. ñu jël beneen invité di ngeen kontaan nañu bu baax. maa leen gën a kontaan merci beaucoup jaajëf.